Assalamualaikum mbokk Sénégal, man la Cheikhou Kouta, président Fédération Personnes Handicapées département de Guinguinéo. Ma ñëw rek di wax ci Journée Mondiale des Handicaps, ci Conseil des ministres président de la République bi mu doon jëmmal mercredi passé, mu tombé le 28 novembre 2018. Moy wax di ñaar premier ministre ak natango gouvernement bi wax leen nañu bayyi xel ni tuddé personne handicap té di ñu remercier deug la lolu rôle kilifa la amna solo am gi mu am solo nak dafa am ño xamné ñoy motali lolu ndax bu ñu fobé président de la république koku dafa représenter 14 millions du Sénégal wala 15 wayé dafa am ñu ko dar pour wara jëflanté mom pour diko défar ay rapport mom man nañu wax né def na waru gram kon nak li dess moy li ni tuddé les membres du gouvernement ministère de l'action sociale ministère de la santé ligéy bi nga xamé né waron nako taxawé diko jëf mu baral ci loxom ndax kat handicap yi sonu nañu sonu gi ñu sonu moy li ni tuddé RBC ñu di ci yëkëti ay waloru 1 milliard wala lu waloru lu mu néw né 800 millions handicap yi gisun ci seen bop ndax dañu fab rek ben courriel muy direction action sociale fab xaliss bi diko fa soti ñi set ñinga xamne mo leen neex ak ñinga xamne neexu ñu leen mi tan bi bukki bi njur bi samba li ñu diko defé ay séminaire ñun de handicapé ci tour Cheikh Kouta ñi ngi sédé né bu fekkon tay 15% yi ñuy wax mom lañu am ci membre de population au Sénégal jappal né deuy sax jotuñ ci RBC gej nañ ci jot depuis ci nguru Abdoulaye Wade tayit gouvernement bi fi nek ah mi ngi koy def comme mi ngi koy def te nit ñi jotuñ ci nak kon war nañu saytu lo mel nonu lan moko galankor galankor bobu war nañ ko set xam nga amna lu ñu tuddé carte égalité de sens yalla dogal na ci loi d'orientation sociale pour les handicapés ci la bokk président Macky Sall mi mom mo ñu ko ci mom lañ ko jëmmalé mu inauguré ko checking fat place ñu sant ko ci lool mais la ko wara eumbu carte bi limu wara jariñ man nañ wax ne jariñu ko ndax carte bi dañu wax ne da ngay am accès ci santé mana fañu ta do son mana dem ci administration bi lo soxla ta mu ta ak nga jot ci ta do ci son wara mëna am accès ci transport ci bis ta do ci son wara mëna am accès ci njang mo xamné lu wër la ta do ci son yoy yépp nak ñu teunk ko ci carte bi mais carte bi dafa melni décoration calpe la décoration calpe la parce que décoration calpe wésu wul carte buñ la jox rek nga duggal ko sa ki mais amul dara lu muy jëriñ foko génné wanako ci administration bi ñu né ñun li concerné wul kon loolu war nañu xolaat lan mo waral loolu kon suñu acc bi xajna duma né amunu lu ñu ci jox ndax ay nitu mesure lañu ta dañuy reconnaître waye budé 100 la nañu japp né jonne dal d'ici sax joxunu ñuko xajna sax amna ñu ci tané ay ONG yi amna ci ño xamné wax dëgg yalla ñi ngi jappalé way lagoy di leen defal ay formation di leen dimbalé di leen sax xirtal sax ci walu politique wax né li ngeen bëgg pour ngeen man ko am fokk ngeen dem fani nosé ak fani noccé mais buñu ay ONG jappalé taxawunu banu ag fi nu ag ta kenn ki nga xamné moy rek gouvernement bi ki nga xamné ñom ñoy technicien yu président de la république war ko defal lo mel nonu te defunu ko kon naka lay soté kon président ñu koy talal loxo mu wax comme premier ministre ak ministre de l'intérieur mu wax les gouverneurs de la région yi nga xamné ñoo né Sénégal ak préfet yi ñu jappalé way lagu yi xolal da ngay am ci walu projet bëgg ku la financer pour nga taxaw mais do am accès président mi ngi len di wax sax ci DER programme rapidité d'urgence bobu ñu am quota buñ ci yëkëti pour jëmbélé ko handicapé mais tank ñi ngi xalaat quota rek dañuy am ñun ñi béré mais ñun dañu wara am sañ sañu ak ak bu ñu tëggé projet bu wër mo xam valide la mo xam ku mu mëna doon bu bankable bu ñu ñëwé da ñu wara lébal jox ñu ko ñu liggéey fay comme ñu ko wara fayé loolu moy li jaadu quota soxlaatu ñu ko li ñu soxla moy li ñëpp am ñu diko am bi ci dess ndaysan ci banque yi la dem da ngay dajali sa dara bëgg ubbi sa compte banque moy banque yépp yi nekk Sénégal da nga dem wara ubbi ñu ne la mënul la ko ubbil wala fokk da nga am ko la accompagner wa aduna ni mu avancer nga xamné empreinte digitale ñepp ko bokku sa baram bi mën nga ko tek ñu xamné yawa
nga dik ci bank wara sang sa bop sutura wara am lo ya xanal ndax genn ci yelwaan wala nga genn ci ndol ñu ne la do ko meuna def do am compte do ko meuna ubbi bu baba xaliss bo am dang koy joxe rek kon bank yi ñi ngi leen di wax ci seen xalaat ngeen bayyi ñu xel pour ubbil ñu ay buntu pour handicap yi man fa dugg man di ubbi ay compte man fay denc li ñu am ngeen leen di lebal comme ni ngeen koy defé ñepp benen bi ci dess ministère des affaires étrangères mom itam ci walu diplomatie warna wax ak les ambassades yi nga xamne ñi ngi Sénégal nek ci réew mi ngay handicapé am possibilité wara dem biti réew am say projet yo fay régler wala nga wara dem visite France am possibilité am sa xaliss am sa hôtel mëna jël li nga wara jël lepp ñu lank bañ la may parce que handicap bi la lolu metti na il faut ñu bayyi ñu xel né handicapé bokut ak malade mentaux képp ko xamné am nga sa xel té yalla dogal nga mëna dox am bëd rek mo la manké koku grawul man na la faciliter ndax ambassade yoy diko def seen réew ma ñi mëno xol handicapé sax ba diko indil ben problème kon buñu ñëwé ci suñu réew mi diñu boddi buñu fa demander visa sax ñu résister ko lolu jaadu il faut ministère des affaires étrangères ak ki nga xamné moy jité sénégalais de l'extérieur ñom Seri Kaba ak Sidiki Kaba dañ ñu dimbalé wax ak les ambassadeurs lolu ci walu diplomatie bi la donc amna leneen ñun handicapé yi amna responsabilité ñun itam nañu gëm suñu bop ta baña top rek na ñun ay handicapé lañ dañu wara yelwaan dañu wara ñaan dañu wara jappalé dañu wara nangam mais ñun lan lan wara def kon ñun nit nañu correct ndax ki sét ci kilifa war nga am melokan wo xamné bu la gisé war na la sop jappalé lu lu handicap mais bu fekke bu ñëwé sa bureau ya nga xaar 5000 bu mu la sarax wala ya nga xaar 10000 yu mu la may kone duñ la mussa ciapale duñ la mussa reconnaître il paraît que da ngay ñëw sax ñu né la nekku ñu fi dañu nekk ay réunion kon loolu loolu handicapé la handicapé bi na taxaw gëm bopam ku muy sété nako sété farata ndax kat lim ñu ñakalé fayda amna ci lo xamné ci ñun la ndax doon handicap ba paré wulbitiku xép sa bop fo dem ligël koku diko ñaan ak top ba am mulé dila daw koku buñ ko défé ci ñun la kon lolu ñu nit nañ ci bayyi xel te gor gor lu ta taxaw amna itam luma gis ma ngi dégg politique bi xam nga actualité la ñe ña ngay def ay investisseur di sampus nañ diw lañu samp mais dégg guma kenn ku def sa programme talal ko wax né handicapé yi li la lañ ci bayyi xel wa réew mo xamné dang ko soxla diko laaj 15% ya nga baña am benn cieur bo lim cierelé lolu ta nga soxla rew man oppose te kep ko xamné yaangi opposé te gisuma ci sa programme dara lo xamné concerné les handicap man ma nga ce vous conseille sama mbokki handicap yépp ñu abstenir genn ci lolu kep ku ni jappalé na nga ñu wone programme bu lèr and ak yow ak kumu mëna doon man duma samba duma dembalay waxal par le président de la république warna ci programme am yoonu yokute mu set lu ci cirele handicapé yi ki nga xamné ñom ño nek ci opposition yi di soxla réew mi warna mu set ci seen programme nan lañ ci dougalé handicapé yi pourquoi pas ni parrainage amé même mënu ñu def parrainage mais warna nu set né liste handicapé liste candidat bu ñew ci walu législatif wala nu mëna doon té amul un handicapé duñ ko valider lolu war nañ ko mën def loi la war nañ député yi nek assemblée nationale ñu kassal ñu lu mel nonu ñu ne collectivité locale bo gis liste bu mëna doon handicap da ci am mbadu walabul lolu dina tax ñu bayé no xel waxu ñu sax ñun fuñ def ben handicap tek fa ben valide mais buñ défé sax fukki ay valide wala téméré valide ñu jël ben handicap tek ci fëd gi bu ko défé koka man fa taxawal way la goy parce que nit ki mën ta wax ci li bu dundul parce que dem na ba tubab yi bu ñuy jappalé handicap bu dé sel maxala dañuy fokk ay bëtam tak ko formé ko ci loolu ba mëna xam lan moy sel maxa bu mu wara xam lan la dund loolu ma ngi doon dégg Serigne Bara Doli di togn gouvernement bi di leen attaquer naan procureur bu né dañ la wara tejj kasso ba paré nga sok di xam keneen nga def nangal sa handicapé département de Guinguinéw nek conseil spécial Yatma Fall président fédération personne handicap ma ngi len di nuyu di len ziara assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.